asalaamaaleykum sama gars ñu ngi leen di siyaar kullu kum kuy bëggee làmb di siyaar monde làmb ñëpp ñu ngi waat fii si Caaroy jàmm gën quartier Laaru Set nekkaat ak nii benn booy bu doy waat bu ñaan yal bu xees booy bu ës booy bi nga xamante ni fu mu toll nii mooy rëbëjë town bi tey jii moom lañ seet si émission sa gàlle mbër ñu ngi leen di bàyyi mu nuyoog yéen yàlla ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi lay fay waay di la jox sa wàccuwaay ah di bëggee Baye Fall ma fi fekk ay ñoom Thiama xam nga ñoom Malick Bougan xam nga sama gars yi ñoom Ousseyn xam nga ñoom Ousseyn xam nga ñoom Thié xam nga ak gars yi waa mafia tirir bi alkay dof yi ñoom Bas waa ruq ba xam nga di gërëm tamit waaw di nuyu waale profito di nuyu waale waa mafia tàng ñàng yi quoi waaw di leen nuyu waale di nuyu sama waa koñ town fële waa Alaya Mbaar bi koñ nanti koñ bi yaatu sans loi xam nga waaw maa ngi bëggee ñëpp daal di bëggee sama gars yi nekk foofu ñoom ala xam nga ñoom coombaay sama grand yi nekk foofu ñoom amen njool xam nga waaw di gërëm waaw di nuyu waale profito di nuyu waale Youssou tamit Youssou sama nijaay la Italie la nekk ndeysaan waaw moom mooy loolu seetaanuma benn yoon daal waaw seetaanuma benn yoon Youssou waaye yàlla ñun dañoo am lu ñu jaaxal yàlla bu xees yàlla pourquoi coow loolu rëbëjë town bi lu xew lan la. waaw loolu noonu mooy du lenn lu dul maanaam lu yàlla def si man la waaw. mais loolu bayre la wala lan la wala nu mu demee noonu. waaw loolu nekkul bayre boo dem uti si sëriñ la loolu bayre boo xam ne nekkul bayre boo dem uti si sëriñ la bayre boo xam ne maanaam bayre suñu borom la. yaa ngi dégg maanaam bësu yàlla moo gën a assuré bës boo xam ne sëriñ moo leen ñaanal waaw. maanaam bayra yàlla moo gën bayra sëriñ daal mais loolu noo koy man bayra yàlla laa yor quoi loolu moo bayra sëriñ mais loolu noo koy dundee ci biir town bi foo tourné yal mu xees. waaw loolu du lenn nga koy dundee mooy lan mooy maanaam boo demee ba toll yenn dayoo yi sax maanaam du tee yow da ngay continuer maanaam li nga meloon noonu ngay melaat rek doon taalibe quoi. maanaam doo yëg sa bopp. di bedd nit ñi ak ñooñu non loolu du mës a am si àdduna. yee ndax keppaar bu ma bokk la quoi. ban keppaar. yee maanaam keppaar bu ma bokk mooy banlieue fi nga xam ne sama yaay fii la dëkk. banlieue waaw. waaw ba tey rek benn la. gars yi ñoo ne banlieue mais man maa wax banlieue. waaw ba tey rek day gën a neex rek xam nga. waaw loolu mu doon loo xam ne gaan xam nga banlieue boo fi nekkee maanaam banlieue maanaam kii la daara la quoi. daara da ngay jàng lépp. waaw da ngay jàng lépp. après boo génnee dara du lu jaaxal si àdduna. waaw loolu kese la waaye du leneen mais ak taalibe isaan ak yërmande loolu bu nekkul si yow yee sa góor yàlla des na daal. waaw mais léegi yàlla ñun xam lu ñuy laaj yàlla pourquoi mu jékki-jékki rek tëb dugg si bëri lu xew lan la. waaw man lamb lan moo ma si dugal ba ma nekkee booy dama doon topp ñoom kii nii ay ñoom Mamor ñoom Ousubane nijaay la si man. xam naa Ousubane nijaay la si man. ñooñu laa doon topp damay war a dem jàngi jël sama saak doo si tabax bi xam nga mooy loolu ñoom laay topp benn heure bi nii après ma ñëw jël sama saak mooy loolu wala ma dem gàlle Mamor. waaw maam dama tarbiwul làmb quoi làmb dama ko tarbi maam dama leen yàgg di téye seen i ngemb. waaw di ànd ak ñoom Mamor di téye seen i ngemb ñoom buwo fit. xam nga di leen téye seen dàll ay Ousubane xam nga waaw. ak sama benn grand bu ñuy wax Fëgala numéro 2 bu Fora xam nga ko. Fëgala 2 xam naa ko. te bu léegi te mu nekk France léegi. man maay banlieue. voilà Fëgala tamit xam nga. kooku tamit waaw te man mooy loolu dama ko doon lonko ak moom quoi. Maaro dama ko doon lonko boobu maa ngi gën a nekk boy quoi maa ngi gën a nekk tout tàng. waaw mu nekk sama grand quoi. xam nga waaw mais maanaam man fi ma cosaanoo fi ma jógee. maanaam foofu waaw foofu boo fa génnee rek mooy loolu daal waaw. foofu ragal amul foofu daal. waaw déedéet Fass Mbao. waaw Fass Mbao si nga jàmm gën Fass Mbao jàpp Caaroy ndeysaan. waaw ñun banlieue rek moo ñu ñor. yaa ngi dégg xóot bi la. waaw mais teewul tamit maanaam fële sam papa fee la dëkk quoi. town waaw fee tamit dama fa am famille quoi. dama am wàll ndeysaan. waaw dama fa am famille quoi. yaay Sénégal waaw mais bu ñu waxalee bu yàlla rek. maa fee dama fa am famille quoi mais banlieue maanaam laa xam quoi. banlieue lay teewal lépp lu ma xam banlieue laa ko xamee. kon lu may wax rek banlieue daara la. banlieue ngay teewal maanaam. waaw. dërëtu banlieue da doon sama yaram quoi. balaa maa ñëw sa digganteeg Siteu bu Faramareen daam leneen lu ma la bëgg a laaj. waaw
turu Yalmin bu xees bi. Siteu bu da nga xees fan Siteu wala Siteu maanaam da waa sa idole la wala lan la. waaw Siteu du lenn maanaam man maa ko tuddee sama bopp quoi. man maa ko tuddee sama bopp Siteu bu xees. ndax lan lu mu nekk jàmbaar yi wala lu mu demee noonu. waaw Siteu jàmbaar la. jàmbaar si biir jàmbaar yi la. góor bu dëgër nekk Baye Fall. yaa ngi dégg mais maanaam man benn nit laay roy si làmb muy Liss Ndiago yaa ngi dégg yow maanaam man sama lépp Liss Ndiago la. Ndiago or bi. waaw man moom laay Ndiago bi. moom waaw man moo ma yéem sax si bëre. Liss man kenn gisuma bëre bu ma jaaxal mais Liss Ndiago moom moo la yéem moom mooy yéem si bëre. ndeysaan. ba pare moom daa am lu muy def si man quoi. mooy lan. su ma gis daa am lu muy def si man benn dayo bu muy def si man waaw. maanaam da lay dolliwaat jàmbaar quoi jàmbaar quoi. ndeysaan loolu baax na. waaw loolu naay mais lu waral coow li live ba. waaw benn live la woon rek. dañoo def live bi nga xamante ni live bi moom la réew mi yëpp di coow live bu ndroog Siteu ak Balla Gaye wala sax booboo ko raw parce que booboo dem na ba am sax ay saagante live bu doy waar ñu bëgg waaye yow nga leeralu ñu si. waaw live bi moom amaana sax saaga yooyu sax du yoon quoi si live bi quoi ndax àdduna ñoo lay seetaan quoi. lu waral saaga yi. waaw saaga yi du lenn saaga yi maanaam boo nekkee xale sa deret tàng xam nga après boo amul maîtrise doo mën a contrôler sa bopp quoi. mais yaa ko moom est-ce que bu ngeen doon dox waay ba tey si mbedd est-ce que du ngeen xeex. non si la Faramareen moom mu la nëbb dëgg fii laa ko waxee quoi mais maanaam balaa ñu bëre suñu combat ma ak moom maanaam gis bu ma doxee ba dégganteeg moom na waajal boppam de. na taxaw suul tànk yi de. cey làmb jooju. waaw. te ñoo na amul la na ma ko mere quoi. su loo ko mere. waaw mais maanaam moom si média yi muy wër TikTok yi muy wër di wax moom mbëru TikTok la quoi. mbëru TikTok la. moom mbëru TikTok la. est-ce que xam nga Siteu bu Faramareen. non mbëru TikTok la xamul tax. maa moom bokkuñu. Siteu Faramareen moom day comédie te man comédie wu man damaa def carrière man dañ maa programme dama bëgg def carrière yaa ngi dégg. am samay mais nag dafa mën a bëre. kan non Siteu Faramareen mënul bëre. mënul bëre Seydina Muhammad maanaam Siteu Faramareen maanaam wallaahi azim ak weeru koor bi nii yàlla bu yàlla nangu sama koor bu ma jëloon paquetu biscuit du si lekk benn bu mu ko tegee. laa ilaaha illallah Siteu bu Faramareen laa la wax ma daan ko wóor na yàlla. saa yi ay wax rek de. billaay wallaay tallaay maanaam li may wax nii maanaam gëm-gëm la quoi. yaa ngi dégg man sama yoon lii la quoi. est-ce que mos ko laa gis moom mu bëree yow. kan moom Siteu Faramareen. waaw Siteu Faramareen gis naa ko mu bëree kay. gis nga mu bëree taxaw xeex est-ce que gis nga ko loolu. taxaw xeex. waaw Siteu Faramareen mënul xeex mënul bëree. waaw. moom day dóor de. day dóor déggalu ma la wax. day dóor de dóor yooyu xam nga yan dóor la. ay dóoru sànni. ay si ngelaw ay dóoru ngelaw. yooyu nekkuma si. ñoo sama waajaa ngi ne Ahmed yaa ngi koy gis. waaw moom moo ma yor affaire yi bagaar bi. moo yor bagaar yi. waaw moom armation lay def quoi. te boobaa moom nga ko bëgg a yóbbul. non déedéet même bu dul loolu noonu Siteu Faramareen laa lay wax ni maanaam buñ taxawee corps à corps laa lay wax Siteu Faramareen. da ngeen xeex moom kuwam duma laal. combat boobu moom li ngeen fi wax Siteu bu doon xeex ak booy bi du nokk booy bi ndax nu muy xeexee la. combat boobu yëpp non booy wax Siteu da nga yegg ca Faramareen. Faramareen Siteu Faramareen. voilà parce que ay wàllu yi daa doy waar. waaw tem nga ni Siteu gars yi non non wax leneen. non. Siteu Faramareen. waaw Siteu Faramareen non gars yi seetaan da nga xam ne Siteu Faramareen laay wax. waaw mais seen combat yéen ñaar dafa war a am xeex. parce que li ngeen yàqante si live bi. live bi yëpp. li ngeen yàqante si live bi yëpp. xam lu may bañ. ngeen dem ba foofu di léewtu da ngeen a war a xeex. waaw xeex moom dina am. xaw ma yow di nga xeex wala moom dina xeex yow moom di nga xeex. non man damay xeex damay bëre. non bu arbitre ne prip mu tàq sa kaw wuti da ngay suufoog moom wala da ngay bëri. Siteu Faramareen bu arbitre ne prip mu daw sama kaw daw maam mu ñëw. ak ki xeex. ma dóor ko mu daanu. yow daa mel nag waaye dañ laa dee ay dóor mu daanu. dama koy dóor mu daanu. est-ce que déewuñu la loolu. waaw ah dañ la koo dee. déggoo tout tànk bi nu mu lay wax papa loo bëgg yow. ma dóor ko mu daanu ah loo wax dóor mu daanu.
ay yal mu xees ay yal mu xees man damaa yàgg naa gis ay mbër mais si yow man boog maa yéemu man maa yéemu si yal mu xees. waaw Siteu bu Faramaren nee na da koy dóor mu daanoo. Siteu Faramaren yaa ngi dégg gis nga àdduna nga nit mun nga nax sa bopp quoi nit mun nga nax sa bopp mais maanaam doomu aadama yi kenn mënu leen nax. yaa ngi dégg la. tubaab lan la wax. c'est le travail qui paie qui n'est pas travail. n'est pas paye. waaw duñ la fay. waaw moo tax àdduna lépp loo gis rek liggéey la quoi. parce que yaa ngi dégg mais comme Aliou Ndiaye ñaata mois lañ ko préparé. waaw ndeysaan. ah. tax koo yàgg de. non yàgg na. non ban diiran bi tërën bi waaw. tërën waaw ah foofu yàgg na moom ba léegi maa ngi ànd ak bëree di dem din di dem saal di dem géej. waaw di làqatu waaw yaa ngi dégg ba ma yàlla def ma nekk si ba léegi bàyyeegu ma ba léegi. est-ce que moom dafa toogal moom xam nga lu waral lool. xam nga lu waral lool. léegi dama dem ba xam ne maanaam lamb ji nii maanaam nit boo bëggee dara. da ngay def dara da ngay sacrifice dara. yaa ngi dégg maanaam nit boo bëggee dara da ngay def da ngay bàyyi dara def dara. waaw loolay àdduna quoi ak gëm-gëm quoi. yaa ngi dégg ma dama am gëm-gëm quoi. man chaque jour gëm-gëm laay doxee. léegi yow ñu waxaat si. Ousseyn nga nii ana Ousseyn sama yaay démb la ma wax vocal bi. sa mère nee na bul tiit bul ragal. laa ilaha illallah kon yab nañ ko. mu def si yow bul tiit bul ragal. kon yab nañ ko. lu may wax wër na yàlla amul seere neexul Ousseyn nga nii. kon yab nañ ko taxaw sama yaay taxaw ma woon ko ma tegal ko vocal mu déglu. mu ne bul tiit bul ragal. dégg nga booy bi lu mu la wax. boo ragalee dañ laa war a rey. boo ragalee dañ laa war a rey kon si normal boo ragalee. sama yaay moo tax ma ñeme de. boo ragalee dañ laa war a rey. suma yaay moo tax ma ñeme billaay wallaay tallaay. kooku tamit est-ce que yaayam ñaanul ko comme ñaan. non man moom wax dëgg yàlla cey boobu combat non man wax dëgg yàlla moom sama mère laa xam quoi. cey boobu combat. man sama mère laa xam quoi xaw ma wax la benn mbir nag bàyyi ko xel boo yaakaar day yomb yaa ngi nax sa bopp. kan. combat bu yomb. yomb de combat bi bu amee seconde ma bàyyi bëre. subhanallah prix dib lay doon kon loolu da xamatuma si dara prix dib lay doon kon su amee seconde ma bàyyi bëre ndax doonuma ngaaxo boobu sax maanaam fee ne taawun fële bëre yi nga xam ne ñoom laa dëkkal bëre yi nga xam ne ñoom laa dëkkal foofu noonu ñu xam ma bu baax xam Siteu bu xees bu baax a baax waaw billaay wallaay tàllaay xam nañ ne maa gën a pare bëre bi si lépp foofu laa la wax de foofu laa la wax de taawun xam nañ lan Siteu bu xees biir géew nan la si mel. day bëre daal gis naa ko muy bëre man dafay bëre day dóor. kooku bëre bu muy bëre maanaam daanu ma xeex bu muy xeex daanu ma maanaam rawatina jamono ji maanaam moom. waaye foo teg loolu xam nga teg loolu. moom xam fa la mu naroon amee sens sama fa la naroon amee sens. sama premier combat ak moom. yaa ngi dégg boobu noonu maanaam melu ma nu yaa ma gën a xam quoi préparé wu ma. yaa ngi dégg. sama combat ak moom boo seetaanee signature naa la ay image yoo xam ne ma la seetaanee signature boo ma xoolee jamono jooju ak jamono ji ça fait deux bokkul. yaa ngi dégg maanaam jamono ji moom dafa dugg si kàmb quoi. da nga koo nax. non moom si kàmb la dugg xam nga. da nga koo nax kon. waaye maanaam man li ma entraîné sax bu ma waxalee yàlla rek ak weeru koor bi booy déglu leen. yaa ngi dégg man bu ma di waxalee yàlla rek billaay ak weeru koor bi Siteu Faramaren wax dëgg yàlla moom taxul sax may entraîné. ku tax ngay entraîné. ji ma entraîné foofu laa bëggoon a ñëw voilà sama bët xoolul sax Siteu Faramaren. gannaaw ba loolu weesoo. gannaaw ba Siteu Faramaren weesoo. parce que nee nga da nga koy duma da nga koy daan. comme yow sa xel daal ñii daal yow comme sa xel nii tàng ko waaye ba pare. combat boobu instant yi leneen la ñuy wax kon. yan mbër ñoo ne sa kanam. mbër yu ma soxla mooy maanaam man. del tudd tur nag man xaw ma ragal man. waa déglul man moom bugguma ragal moom. déggoo Ousseyn lu mu la wax man su ma ragalee tooñ. waaw kon atia. wala déggoo ma man bu ma ragalee tooñ laa lay wax. yow maanaam man fi ma bokk keppaar bi ma bokk laa lay wax ni war na Seydina wax mënuma doon ragal. léegi yan mbër ñoo ne sa kanam. yéen mbër ñoo nekk sama kanam bu Siteu dama may chance ma bëre ak moom yaa ngi dégg. bu meen bu Géejawaay. bu Siteu bu Géejawaay dama may chance ma bëre ak moom pare des na déglul ba ma pare. waxal ba pare. ñamu-ñami bu daan Faramaren na waajal boppam bu ma pare si Faramaren moom laa jël. yaa ngi dégg su ma jógee ay bëree di baada ay papa baar yi ñëpp nañ ci waajal seen bopp. maa ngi ñëw de ay mala su ma ay kii bër boobu dëkk fee Colobane jeunesse
Ada Fass 2 yow moom booy boobu laa gën a xiif nag sax wala Ada Fass 2 laa gën a xiif kooku dafa menacé waa jàmm dama ko waaw kooku dégg nga ko kooku laa la kooku bu ma denteeg moom stade fu ma denteeg moom dama koy noq foo day see moom maa ngi jégalu sax si saaga yi ndax daa am kilifa yu may seetaan quoi daa am kilifa yoo xam ne ñu ngi may seetaan maa ngi jégalu mais naa Ada Fass fu ma denteeg moom laa lay wax maa ngi moom suñu bët yi non ma xamal la moom mooy yéem Ada Fass numéro 2 non ma xamal la moom mooy yéem booy temps ni ak booy jàmm gën yi seen problème lan la non booy temps nag booy jàmm gën yi seen problème du dara ankay am na problème maanaam si lan am noonu na problème Ada Fass 2 dëkkul temps de un Ada Fass 2 dëkkul temps yëmbal la dëkk daw laa ko daa yëmbal la dëkk daa daw laaku di daw laa ko daa daw laaku yëmbal la dëkk xam naa si lent ak nu mu mënti kiiwee daal yéen jàmm gën ñëpp la menacé nee na xaw ma daa daaj gaal waaw gaal la fi gaal gi billaay wallaay léegi sax léegi ay ñoom buusi tey léegi ay ñoom buusi tey wala ay ñoom kii nii buusi ta ak ñami-ñami ay buusi ak ay jeunesse léegi da day xeex de waaw dëgg mbër mu mën a xeex buusi la ta bit kooku daa jabet daa jabet waaw ñu tur man la daa jabet daa jabet kay daa topp noos bi daa jabet daa topp noos bi ba kee jabet daa ràmb si da fara ma ne daa ràmb daa ràmb si da fara ma ne xaj bu ràmb la xam nga xaj bu ràmb ba wér mënatoo wér nga ne bu daa jabet mais daa jabet na jël waaw bu may ma sens maa ngi nii booy bu ndaw bi alka bu dof bi jëlal avance bi ma defal la bu cur lu ma liggéey du pour yow sax ay lamb am na bu may ma sens ngir yàlla ay sirna fa laat na waaye talaay boo jëlee sama avance ma def la benn joy mu jeex tax saa man tigir moo tax ma ñeme quoi borom tërë yu metti tigir moo tax man ma la instant bii nii tigir moo tax nii lu ku taxaw sama kanam mooy loolu dafa lax jàll waaw waaw instant dama complet da nga si bépp complet côté lépp loo xalaat daa carré quoi instant yi dama carré ba pare instant yi dañ ma cadré ma nekk si ay loxo quoi si ay loxo laa nekk loxo yu wóor wóor di wóor ay Siteu bu Faramareen man de yërëm naa ko comme ni nga waxee nii man dafa mel ni seetaan naa combat bi ba mu jeex parce que yow danga bëre nga ko ba pare ba jàll si ñeneen maanaam man gis nga man moom ko lu wax chaque jour rek yee maanaam man sama yoon lii la quoi yaa ngi dégg dama koy dem jëli boo tegee sa loxo ma dagg ko yaa ci seen slogan boobu xam naa te lëdd booy njaago or bi ko waxoon de mu ngi dagg ay loxo rek waaw te ay dóor mu daan rek la koy daggee des na yow si yooyu lan la jox des na yow dañ la see jox dërum daani waaw yow afa na ngeen di comprendre yow dañ la see jox moo tax sànq ba léegi nga naan ko dama koy dóor mu daanu la illa booy jàmm gën ni am na ñu làmboo après lañu comprendre déjà bu ñu jugee foofu léegi ñu ñëw ak yow si beneen kii bu ñu naan sérieux mbër lan mooy mbër bu sérieux si entraînement am si léppam daal waaw luy loolu waaw mbër bu sérieux du lenn mooy lan mooy maanaam yee fonk ñi nga xam ne ñoo la encadré yaa ngi dégg ñu la encadré nga fonk leen xam nga lu wax nii sa carrière nga moytu si yaay booy yi xam nga yaa ngi dégg sérieux quoi ñeme entraînement yaa ngi dégg di teel a tëdd teel a yeewu loolu mooy secret nekk Baye Fall nekk Baye Fall nag góor yàlla loolay carrière bu du leen loolu kese la ak entraînement bañ a yaafu si entraînement quoi nga nekk jàmbaar si entraînement sa vision si làmb lan la vision bi nga am si làmb vision roi des arènes bëre pour succès roi des arènes bëre pour xaalis wala roi des arènes waaw taxawal ay yeggalil waaw xam nga am ñoo xamante ni dañuy dugg si làmb waaw bëre pour coow succès quoi waaw ñii bëre pour am xaalis waaw ñii bëre pour roi des arènes waaw ñii bëre pour jigéen ñi topp leen waaw an nga si dugg ban nga ci waaw man sama àdduna quoi maanaam gëw ma succès gëw ma alal maanaam dara man gëw ma daraay àdduna loo gëm man damaa dëddu àdduna quoi loo gëm yeah man lii laa gëm isaan laa gëm ak yërmande ak nekk Baye Fall ak wàcce sa bopp yaa ngi dégg ba maaseeg suuf si yaa ngi dégg am ak ñëpp jàmm ak salaam yaa ngi dégg amoo fenn xaar ma jàll yaa ngi dégg ba pare maanaam ay alal ay wala ay succès day xaar ndax lépp si àdduna lay yem quoi. roi des arènes nga teg sa. yaa ngi dégg yow su ma ko déggee. incha allah roi des arènes laa bëgg doon incha allah te dama koy nekk. maanaam daal ay ñaata at ñaata weer wala ñaata.
yàggul. mais maanaam. gis naa ko wax ay 2 ans de gis naa ko wax ay 2 ans non man dama wax 2 ans. naa ko wax 2 ans indi roi man dama wax 2 ans. du ma wax dara du ma wax nombre xamul tax mooy maanaam lii ma nekk nii si làmb ji nii nga yàlla suñu borom bu tuddee ni man Siteu bu xees day nekk roi des arènes day nekk roi des arènes yàlla bu tuddee ni Siteu bu xees day bëre ba yegg si roi des arènes kereeram yem foofu lay yem man dama jàpp sama àdduna maanaam lépp lu ma dal rek dama jàpp ne yàlla suñu borom la su ma pare woon émission bi léegi nii laa lay wax très facile léegi. doo dee de doo fi deewee de. non exemple. doo fi deewee de. maanaam àdduna exemple quoi. yaa ngi dégg ndax àdduna kenn xamul luy xew suba. yàlla rek yaa ngi dégg yàlla rek a xam maanaam wax bu yegg wax bi mooy wax nii sax suñu borom la neex. suñu borom bu ko neexoon léegi wax bi du yegg. dëgg yaa ngi dégg moo tax gars yi maanaam lépp nañ jël seen xel maanaam delloo ko si yàlla quoi. mooy lépp waaw mooy maanaam lépp lu yàlla suñu borom ak yeneen bi ak sa ñaari waajur yaa ngi dégg. ak Serigne Touba ak ay njabootam. waaw di profité di waxaale sama benn nijaay. Abdallah. Baye Fall la xam nga. yaay moom jëriñ la quoi maam ñu koy wax maam. waaw ñu koy wax maam sama nijaay la ba pare sëriñam boole ñu muy. kii. Mampuy ndeysaan yaa ngi doon dégg Mampuy. Mampuy ndeysaan. waaw góor yàlla ba. góor yàlla waaw kookoo jëloon jàpp sama loxo ne Abdallah dénk naa la xale bi. ndeysaan kooku réew waaw ba pare moom dafa ma dénk sama nijaay dafa dellu dénk ma sama nijaay quoi. ndeysaan kon am nga chance macha allah waaw. nooy dundee koor gi ak tërëng beeg yooyu noonu. waaw koor gi maa ngi koy dund bu baax. waaw maa ngi koy dund bu baax a baax. maa ngi woor bu baax. maa ngi woor bu baax man koor. de entraînement bu baax. ñëw koor moom mosuma si ñàkk a jóg. loolu moom lu baax la moom. boo demoon ni samay bàjjen ni may seetaan ak ñi ma dëkkal mooy fee sama kër papa fee town xam nañ la may wax bu baax koor moom. mais taxawal est-ce que dawal làq yow ñëw jàmm gën. est-ce que dawal làq ñëw jàmm gën. waaw yow laaj nga ma lu ma neex nag. laaj nga ma. parce que nag gars yi foofu ñuy ruunaat saa yi daa daw làq. waaw man damay xam lépp. waaw laaj nga ma may gisee nii. waaw laaj nga ma lu ma neex. su ma waree ñëw si yow nii. dama lay gëstu doo ko xam. waaw yow da ngaa daw làqu. waaw baax ma waaw laaj nga ma lu ma neex quoi. loolu dama siy sawar a tontu quoi. parce que yaa ngi dégg. maanaam town ñaar tali laay wax. ñaar tali. keneen Dakar ndeysaan. ñaar tali waaw ñaar tali sama papa moo fa dëkk. parce que yaa ngi dégg. mais maanaam banlieue man banlieue laa juddoo.